lii képp koo xam ne góorgóorlu na ba def ko incha allah yàlla dana la dimbale ba képp koo xam ne mu ngi lay cattu wala mu ngi lay bëtu wala mu ngi lay bëgg a liggéey wala mu lay def lu bon soit def lu bon bi mu ngi ko jublu si yàqal la sa dund wala mu yàqal la si liggéey wala mu tënk la wala mu dëddale la ak ki nga bëgganteel moo xam sa jëkkër la wala sa jabar wala ki nga xam ne da nga nekk di nekk moom bëgg say am seen diggante ak lu mënti doon si àddina rek nga bëgg yàlla defal la si kaaraange yàlla defal la si tawféex ba nga xamante ni kenn du mën si yow dara ndax dañoo toll si jamono joo xam ne dafa tëri di da ngay toog nga nekk si sa bopp doo tal kenn waaye nag nit kiy jug di def si yow doo ko yëg te dafa am ñoo xam ne yàlla may na leen xam-xam waaye ñu si gën a bëri ragaluñ si yàlla nit bu ñu la defal ma nangam si niir da nga jël def waaw waxuma la dara samay cat rek day yàq ak bët ak fu jamono ji soll kon góorgóorlu leen yàgg na leen jox ay secret yu jëm si wàllu kaaraange waaye bii nag da si nekk mbir moo xam ne bu gën a baax la boo xam ne yàgg nañ ko defal ay nit yàgg naa ko digtal ay nit am na beneen fànn buñ koy liggéeyee sax waaye lii dafa nekk lu gën a simple loo xam ne ku nekk fa mu toog këram dana ko mën a defal boppam kon incha allah ngeen def ko bépp noonu ak képp koo xam ne yàq ko tax a jóg mu lay yàqal sa mbiru bopp wala la azim du mën si yow dara di nga dëgër ni xeer incha allah waaw moo xam si négocier nga nekk di sëy moo xam sa liggéeyukaay nga nekk di liggéey wala sa mbir dox nga bañ ku la yàqal wala lu mënti doon rek mën nga koo def ñi nga xam ne dañuy bëgg a seetlu nag ñu ngi ñu yónnee message si numéro di affiché ci écran bi moo xam na nga bëgg a seetlu sa mbiru bopp wala wàllu diggante incha allah bu ngeen ñu yónnee message wala ngeen woo ñu rek dina leen ko defal bu neexee yàlla kon incha allah secret bi moo nekk noonu mooy soble ngeen ut ngut juróom-ñaaru clou de girofle ñu koy wax xorom polle juróom-ñaari xorom polle ngay ut comme ni ngeen si écran bi ni ngeen ko gisee nii ni ngeen koy defee rek amul luñ ciy yokk amul luñ ciy wàññi boo utee sa soble ba pare nga xolli ko nga jël juróom-ñaaru xorom polle nga jam ko si soble bi soo paree nga jël soble bi si boppam maanaam nga def ko sa kër lu tolloog ñetti fan dégg nga bu ñetti fan yi demee nag ba jeex nag da nga koy jël nga sànni ko si poubelle bi waaw foo ngeen déglu mu bu baax ñetti fan nga koy jëfandikoo da nga koy jël boo si jamee xorom polle ba pare nga ñaan si sa bépp soxla yàlla aar la yàlla dimbale la lépp nga wax ko si soo paree nag su ko defee nga jël soble bi nga def ko sa biir kër fenn yaa xam daal foo ko mën a ranger da nga ranger ko fa ba mu am 3 jours nga génne ko léegi bu ko defee chaque mois mu nga ko def benn yoon mbir mu am solo la ñu lañ koy dénk ñu ngi yem fi ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.